Bas mën ngay te jàmm am kenn du gaañu kenn du gaañe nga la waay toog leen rek mel ni ku ma doon xàll kenn ku ne bu xàllee boppam rek jàmm am la ilaha illallah la ilaha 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 illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha La ilaha illallah La ilaha La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La
loolu la sëriñ bi wax moom kon moom xalaatul wàcc sëriñ bi daal di sëriñ bi li nga doon toog bi loolu yegg na loolu dafa toog di la déglu foo ni jàll leen fa ñu jàll fa boo joxee ndigal foo ñu jëmale mu jëm fa kon moom waxul waxi wàcc ñibbi ndax seeni wax xalaatoon liggéey Sëriñ Tuubaa di wàcc ndax noonu la Sëriñ Tuubaa jaamu yàlla gii ngay def ak yonent bi boo ko bàyyiwul du ma la bàyyiwul. sama kilifa yi ñu ngi nii doo ci gis kenn ko xalaat xelam nekk ci xalaat yi ñibbi ñoom dañu doon bàyyi sama bopp ak ñu nii rek waaw. waaw waaw ba ci kër gi sëriñ baa ngi toog ñu ngi sëriñ bi nag ak santam xolam dafa sedd lool bu bëggoon sëñ Bara moo tënk ay wax yu gàtt su noppee nag li sëñ bi waxul wax na ko sëñ Abdourahim bu noppee mu wax na ko ñun ñëpp ñu bokk ko mën a ko jëriñoo damay delluwaat kon micro bi sëñ Bara Mbodj loolu li mu doon wax te sëñ bi defe ko mu jot la kàddu yooyu bu noppee nag li sëñ bi wax sëñ Abdourahim mu jot la ko ñun ñëpp indi ko dégg waaw li ñuy wax yëpp ci sëriñ bi rek la bàyyi ko ndax moo nuy wax ni wax la taalibe yi ci ak taalibe tamit bayit boo xam ni moo koy wax ci yoon ak yëm di ko leeral dañ li yoon wi laaj rek moom la bàyyi faal di def aw yooyu nag bu ko firee wala nangam desu jël benn ba ci benn yett yu lëkkaloo la dañoo war a ànd dëxañ ko ci dina bàyyi faal muy bëgg ko borom duudu bañ bañ mu gëtt nangoo liggéey te doon nga damay wàcc loo am joxe ko ba mu jaral yelwaan dundee ñu la seexi la defoon Sëriñ Tuubaa ne noonu la ci dëkk Tuubaa di mel ab din muritin jaam bi nam ma dem ci yàlla saa defit la moo mu dëggal nag nit yàlla yi nga xam ni bu ñu amee nawet bàyyi di lekk ni yow it bu leen koy nit dong am na lu ñu doon lu dul nit nit dong ku koy wax yaa matagul nit waaye boo matee nit di nga xam ne nit ëpp na nit li yàlla denc ci nit dafa bari te nit du ko xam mbaa ñi ko xam bariwul bâtiment boo gis ka ko tabax loo bu bâtiment boobu nga xool ba mu rëy mi ngi ci biiru dënnum su taxul dënn bi toj ki installé loolu mën naa installé la ren entrepreneur ku ko xool xam ne yàlla denc nit ci nit lu bari da ngay tabax ab étage ñu ni bii rëy na nga mën a tabax beneen bu ko fugg ca te du tax sa dënn toj ka ko fa denc mën na leneen keroog nag seet ko te boo ci muuree loxo mu fees te moo ko ubbee jumaa ji sa biir bët taxulaa ko ñëw koo ko mën a denc kenn ku nit yaa ngi sa biir bët taxul mu fees koo ko mën a denc kon yeneen a ngi ci biir yu nit mënut lim noonu la Baay Faal mel nag ci yoon wi Sëriñ Tuubaa li muy junj ci ñi fi jaaroon war nañu cee bàyyi xel ba xam ni ñooy suñuy wujj noonu ndax li mu waxoon ci mbindam ci kaw nit ñu baax ñi nga xam ne jaar nañu fi ba am ay njëriñ seen digg seen borom loola bu ko Sëriñ Tuubaa di misaal nan ci misaal sunu liggéey bii nu liggéeyal Xaadimu Rasuul xawmun bi aslihatin a'daa'ahum qa'aru hatta alaw bil masaaya wal karamat ay nit lañu yoo xam ni ñoom gaa yooya ci ay ngànnaay lañu not seeni noonu ba ñu leen nar ba boo leen tuddee ba leen bëgg mel ni ñoom waaye si ay waa ñun bokk leen Sëriñ Tuubaa ñu nangu ci loolu la ñu jaar Cheikh ba la jël jongati wax ndax ay doomi soxna la ko fekkoon ñuy jàng di julli di woor di sàkka sàkka yii saa bu Sëriñ Tuubaa jiite keneen jiite bu ëllëgee kon gis nga àgg Cheikh ba gis ca yow jóge ci bokkam di as door di julli nangoo doon jaamu Sëriñ Tuubaa mën a jàng lool te doon ak arab dikk di tracé loo xam bu noppee ku ñu ko jox nga bëgg ko góor yu lool te jëlee lu taar salfaañe kawar gi sol yére jaasaani di liggéeyal Sëriñ Tuubaa di tooñ Cheikh ba kat du tooñ musta tooñ kenn taxam ngeen tooñ nañ ko ba tey mii bi seen Cheikh la nekkoon Sëriñ Tuubaa
ku ci nekk te doo julli doo woor dégg delloo ca baax te man ko faj loolu mooy makaarimal axlaaq dégg loo ca baax te man ko faj seere la moo leen mënoon ci saahir moo leen man ci baatin ngir moo xam lu ñuy toppee Xaadimu Rasuul ko ànd ak moom di julli képp ku dooroo bàyyi seere baa gas ba xam yoon wa ñëpp dañoo mar nekk ca digg mandig ma te kenn amu fa ak dex amu fa benn taxafa ne te doxa ca ne te kenn ko fa yett te li ñu bëgg nañoo mar xamuñu fu ñu koy jaar seere baa fexe ba xel leen ci te ko jur tax bi kooku mooy Xaadimu Rasuul ku topp nag moom rek di jàng di julli di war doo dem seere baa yëpp buntu boo xam ne kenn mënu ko ndax ku ci la dëggoon asgor nga ba fii ne looloo ngi dox ba fii mu ne looloo ngi dox am na ñoo xam ni kii ñu war a jox dara ñu duñ ko jox sax ndax dañuy def dañuy ñàkk seere baa mat li mu doon sëg wóor ko di ko wàcce dara jàmm am ne jàng ba jeexal téere bi laa fi arab waaye lu mu liggéey rek Sëriñ Tuubaa ni ko nii la tege boppam ci yoon noot nit ñi ba teg leen ci yoon la Sëriñ Tuubaa waxan ci Omar bun Xattaab looloo amaat ci Cheikh Ibrahima Fall xat adaba naasa turan bi udaa wa adaw bi adihi wa bi isnin min ula saar Omar dafa yar nit ñi article bi mu tëral yonent bi wax ko ci làmmiñam yonent bi néewul kenn dee ma jox ñaari loxo néewul kenn boo ma nuyu sukal néewul kenn toogal ci sama toog ci kaw néewul kenn liggéeyal sa alal jox ma ma lekk néewul kenn di luy sama digal bàyyi samay tere ma mën a dem ba tracé ni ko toogati ba mu ko see tànk ma dagg ko ku ko taalal benn loo xam ma duma la du sa morom ku ko daan di ko woo danaa la duma kenn du bokk moom teew ñam te noppiwul kooku fekk ci ñetti ñëw la bisimilah mu duma la Omar a tracé lii ci l'islam ba ñëpp fekk ko ja ñu wël ko di warmal Moustapha yonent bi xam ne kon am na ku ko yàlla booleel Cheikh ne noonu la ko Serigne Touba defal noonu la ko yàlla defal ci Serigne Touba bi mu dikkee ay góor la fa fekkoon ñu di ay jullit bare xam-xam waaye jàngale wu ñu woon liggéey jox sa morom jàngale wu ñu woon toog di sukkal sa morom jàngale wu ñu woon wax sa morom teg tegoo toppatoo Cheikh la indaale boobu méthode dem na ba ni ab xaj du bokk ak borom loolu Cheikh la képp ko wax ci yoonu Serigne Touba dem ba def boppam ab xaj Serigne Touba yi nit ki nekk te li mu nangoo doon ab xaj ci la ñu ko defa sang bi ah te yonent bi alayhi salaam moo waxoon ni xayru naas man yanfa'u naas wala yadurruhum ci gën ci nit ñi mooy ki leen di jëriñ te du leen lor ku ne xam na ne mboolem njëriñ yi Cheikh baa ko yor ku ne xam na ne njëriñ kilifa ji motul waaye dem leen tuuti rek waaw am leen dal rek am leen dal dañoo bëgg kilifa yi nuyu rek ñu jox sëñ Abdourahim Fall mu joxe kàddu yi ko sëriñ bi wax loo moom it bu ko defee sëriñ bi ñaanal lu yéen ngi nii benn bal la muy baaraam bi bu yàlla nangoo foo ko jëme bu eggee am nga ci ñeent bu yàlla nanguwul dafay banque nga am juróomi bal bu dul aw yi foo ko jëme si amul bal la ko xam ne ñu toog delloo waxaat ni nokk bi yàlla dul jaawali jëf yi ak wax ko saxa nokk bi yàlla dul jaawali jëf yi yëf yi nan am fu mu ko teg nit ku ne day am ak yéeg ci boppam ba xam li muy def lu tax mu di ko def am déet nokk bi yàlla dul jaawali jëf yi dellu ni ma yàlla kat ndoxi taw yi moo koy xaaj rek di xam benn bu ne fa muy dal ma ne ko waaw mu ne ñu la mën a séddale jëf yi kon loolu nanu ko bàyyi xel te alxuraan yàgg naa wax sayaj'alu llaahu ba'da usrin yusran yàlla gaaw xal set naa def ginnaaw jafe jàppali li nga nekk bu dee dëgg lu mu métti métti njariñ lay jur li nga nekk bu dul dëgg lu mu neex neex di musiba la jëme na la war a bàyyi xel ci kilifa yi ñu àndal ni ñu mel na xool ko jéem ne mel te bañ a mel melokaan bi yëngu tugi yëngu tegu di nguuru tey ñoom daa daanu foofu sët Cheikh Ibrahima Fall yi ñoom daa daanu waaye duñu tooñ duñu yàq am déet ñoom daa daanu waaye dañu service leer yàlla lañu tax di daanu dinañu daanu ba joxe la ñu am daañu daanu ba jooy daañu daanu ba téye seen yaram concentré wu te yow doo ko yëg yow kon boo defee benn méthode bu yàq da nga xamul li ngay def nga may xel ci yar nga tegg nii
gis ngeen am yar ak teggin ku ko amul sa Baay Faal des na junniy Baay Faal. Baay Faal yar ak teggin lañ koy xamee. xanaa xamul leen ni nit ku nekk na nga mel sa kanam sëriñ ci seede lañ ko jàngee. mais dañu laa toog di tàll tànk di bàppante ko su dee xataay di ree di joxan ko benn loxo di bokk jëwiñam di ko tuur seede ba du dindi. seede ba dem ba du nangoo bàyyiw des jël sëñ Bamba ndax lu ko Seex Ahmadu Bamba mos a jox bu ca noppee da koy ëmb raxas ndab la naan kooku àggawuñu ci ànd bu la toppee suñu kilifa bàyyi ci xel te nag intervention yu bari kenn du ko yóbbu sa kilifa defe yaa ngi ci ndam kilifa ko bu ñaanee ñu may ko bañ koo ñaan loo moo gën ànd moo tax moo xam commissaire la moo xam commandant moo xam ku mën a doon saa yu ne kilifa di ko bind leetar mbaa mu diggée ne ci sama kilifa su maa ko yilif ñu ne ko bàyyi ngir yow dañuy mujj ni mauvais lu ma ta bàyyi xel la nan leen ànd ak yar ak teggin te dimbali sunuy kilifa ci sunu wet noonu léeg-léeg sàkku ñoo ko man waaye am na lu ñu bëgg ci ñun loo xam ne noo ko man mooy ànd ak yar ak teggin fu way mën a ne Cheikh Amadou Fall mii nee na yar ak teggin ci la ñu lay xamee nii bu sa sëriñ toog nga suut ko sa ginnaaw di fekk te bu la wanee ginnaaw nga tàllale tànk di biir bi ko sa lam nañu raw di feeñ comme yar ak teggin nit bu dee yaru da koy masale foo mën a ne rek da ngay yaru bu sa sëriñ jotee yëpp nga mel na nga war a mel waaw kay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki bokki taalibe yi sëriñ bi di sëriñ Mamadou Falilou Fall moo jox ndigal lii mooy bëgg a jottali ci bokk yi ak bokki murid yi te it ñoom doon nga di suñu kilifa di suñu yaakaar muy cant bu ñu yëkkati ànd ko ay bokkam yëpp di ay rakkam ay doomam mboolem taalibe yi di ko sant Cheikh Saliou Mbacké sant yi ñuy sant Cheikh Saliou Mbacké moo di bi mu amee njëriñ lu toll ni lii mu am te njëriñ li doon njëriñ loo xam ni moo gën ci lu ñuy am di ko sàkku ci njëriñ loolee Cheikh Saliou Mbacké yor ko yëkkati ko jox ko sëriñ Mamadou Falilou Fall moo ay rakkam ak njabootam muy ñëw Xelkom bii ñëw yëpp nag ndigal la daan doon waaye ñëw ren bii itam day ndigal la sëñ Saliou Mbacké te mu firndeel ko itam ci ñi nga xam ne ni ñoo fi nekk tudd dongay tarbiya nekkal ko fi ci daara yi di liggéey te yor ay jumtuwaay yoo xam ne yii yoo xarala la yii ak jur lay doon yi ci des jumtuwaay yoo xam ne dañ koy liggéey ci tubaab yi ñoo koy def te ñu am loo xam ne ni dana ko mën a ayibal moo tax liggéeyinu fi ñuy liggéey ñoom mu doon liggéey bu jafe boobu nag boo xamee ni sëriñ bi woote na fi ba ñi nga xam ne ñi ñoom la ñu bokkal sëriñ bi yëpp daje fi bu ñu fi liggéeyee ba dem ñoo fi des nag ñoom di desewaat liggéey bi muy dongay tarbiya yi nekk ci daara yi ñoom lay bu ñu yoree li ñu yor di ko liggéey ñoom ñoo nemmeeku ni li gën a noppal tey musal seeni liggéey yi ñu liggéey seen yëre yi ñu liggéey loolu day waa kër Cheikh Ibrahima Fall ñooy yi nga xam ne ñi ñoo ko ñu def loolu moo tax ñu taamu nag Baye Fall yi wax nañ ni fu Baye Fall yi jaar daal moom mën na ko liggéey guddi mën na ko liggéey bëccëg nde sëriñ bi kat muy sëriñ Saliou Mbacké dafa waxoon sëriñ bii ci sama kanam mu nu toog mu xamal ko ni ko foofee ca Xelkom la ma leen fa doon liggéey loolu mat na waaye nag li gën si waatu ren jii nag li tax moo santaat ko moo di ñoo ñi nga xam ne ñoo fi nekk yo di dongay tarbiya yi ñoom ñoo taamoo liggéeyu waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci wàll wii nga xam ne yii yor nañu ko muy jumtuwaay yu bees te bëgguñu dara ayib ci loolu moo waral ñu bëggoon ñu ñëw ñoo ko tawat sëriñ bi itam wax ko sëriñ woo sëriñ bi sant ko mu ànd kooku nag ñoom ko naan àndal
ñoom koo daan àndal mooy ñu bokk Cheikh Ibrahima Fall ñëpp rek di ay rakam ay doomam ak cheikh yi nga xam ne yi Cheikh Ibrahima moo seexal seen maam mbaa seen baay ñoom ñëpp ñu ànd na mu doon doxin woo xam ne doxin wu yaatu la doxin wu rëy la wu rafet la wu am solo la ñu am ci ak déggoo nag itam ak itam xol bu sedd boo xam ni mu sedd ci sëriñ bi ni la sedd ci rakam yi sedd ni ci doomam yi sedd ni ci tool tali bi ñoom ñëpp ñu am ci mbir ci am ci yéene am ci dëkk sëriñ bi moom nag bi nga xamee ni liggéey bi liñ ñu wonoon yàgg na démb te sëñ bi moom ci boppam àndoon nañu démb nu doon ko wër donc dañu waroon démb gis ko dafa woon nañ ni mënta àgg démb waaye nag bu ñu ñëwee wax ni àgg na te nu yeble fa ay ndaw ñu seet loolu ko waroon lépp ñu wax ko ñu wax ni dégg nga ma rafet na àgg na te rafet na loola moom bett na sëriñ bi bett na itam mbooloo mi wax dëgg yàlla te loolu lépp dara lu waralu ko lu weesu bëgg koo xam ne gii am na tàmbali waaye amatul yëpp muy bëgg gu ñu bëgg sëriñ bi bëgg ndigalal sëriñ bi di xiif ndigal fu ñu toll te di ko mat moom la murid yi nekk loola nekk ci murid muy murid yëpp na ñu am ci mbégte am ci sëñ bi am ci mbégte sant itam rakkam yi ndax la xam na ni moom li mu digal li muy digle moom ñoom ñoo bokk lu ñuy digle ñoo bokk lu ñuy bëgg ñoo bokk lu ñuy bañ loolee nag moo tax liggéey bi mel nii mu mel gaaw yi nii mu gaawee te rafete ni te it bokk na ci la nga xam ne ni moom la ñu def mooy sunu waa kër maam Saliou Fall yi nga xam ni tey maam Saliou Fall moom mooy Cheikh Ibrahima mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ñoo bokk waajuru góor bokk waajuru jigéen kon ku ni Cheikh Ibrahima ni maam Saliou Fall ñoom ñëpp ñoo fi bokk teew ànd ko liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Saliou Mbacke joxoon sëriñ bi ñu ànd ko ñoom ñooñu ñu bokk ko liggéey bi noppi na démb tey jii bi ñu xëyee la ñu yeble te sëriñ ba yëgal ko sëriñ bi itam joxe na ak cant moom sëñ Saliou Mbacke sant na sëriñ bi sant na ay rakam sant na ay doom sant na taalibe bi digal ko nag ni ko na nga leen yewwi woo leen te sant leen te gërëm leen te yewwi leen ñu dem kon mi ngi jottali cantuk sëñ Saliou Mbacke googu yi di ko jottali mbooleem bokk yi di ko jottali mbooleem taalibe yëpp di ko jottali dëkkandoo yi ak xarit yi ñi nga xam ne ñi ay soppee lañu ñuy dem te yàlla baaxee leen ñoom ñu sopp Cheikh Ibrahima Fall bay war bëtiku lu mu jëgg maam Cheikh Ibrahima Fall mu yëngu ca loolee neex leen ñu sawarte lool ñoom it ñu jóg fas yéene ko ànd bokk ca mbooloom maam Cheikh Ibrahima Fall moomee ñooñu ñëpp sëñ baa ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax sëñ bi sant na góor yi sant na jigéen ñi sant na mag ñi sant na ndaw ñi ñi ñëw sant na leen ñi ñëwul ci amul yére yi ñëw it sëñ baa ngi leen sant di leen gërëm di sant rajo bii nga xam ne bi moom lañ tudde maam Cheikh Ibrahima Fall di sant ñi nga xam ne ñi ñoo ko yor ñoo ci liggéey ak ki nga xam ne bi mooy seen kilifa de Aliou Diouf mi nga xam ne moom la yàlla dogal rajo bi jaare ci loxoom ba mu def ko fi bëgg Cheikh Ibrahima Fall moo waral mu fab tur bi féetale ko Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ baa ngi koy sant di ko gërëm moo rakkam yëpp nag ak doomam yëpp nag ak taalibe yëpp ak waa kër maam Saliou Fall ñun yëpp ñu ngi sant Aliou Diouf ak ak mboolem ku ca bokk ñu ngi sant ñëpp ñu ngi sant ñëpp sëñ baa ngi gërëm ñëpp dafa xaw a guddi nag te it mbooloo mi fabu nañu te itam fa ñu jëm am na ci ñu jëm fu sori ba tax na kon waxtaan wi mën naa gudd mën naa gàtt gi moo di bi ñu jógee bi ñu sëñ bi wooyee ñu wuy si nañ ko bi nga xam ne demuñu it te yëwiwuñu toog nanu nag nga am ngërëm moom ba moom itam mu yëglu te ka nga xam ne ki moo ko joxoon baatu ndigal bi mu dem wax ko ni ko ndigal la nga ma joxoon mat na mu xamal ko ni ko kon yewi naa la yewil yow itam mbooloo kon loolu la tey sënk la boo xam ne si lépp ni ci kon nag jërëjëf am nañu ngërëmal Cheikh Saliou Mbacke am nañu ngërëmal sëñ Mamadou Fall waaw sëñ bi ne li mu doon wax daal mooy loolu ñu dégg sëñ bi lay jërë ngeen jëf sëñ bi ne fu waay nekk mën naa tàllal loxoom mu ñaanal loolu ñëpp ñu yéegu ko bisimilah tàllal loxo yi
لا إله إلا الله لا إله إلا الله آمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله آمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
waaw arrière leen tuuti da ngeen di arrière tuuti da ngeen di arrière tuuti da ngeen di arrière tuuti bul dox demal ana moom dem demal bu leen bàyyi de aw ma la si ginnaaw de ci bunt bi lañ dégloo sëñ Cheikh nga génn léegi ñu dem ak jàmm la nga fa bëggoon santoon nañ ko loolu itam def nañ ko seen kéem kattan lañu nañu jëm nañ ko ndax bëgg rek mu mel dana dëppoo nañ ko na war a mel loolu moom ñu bari moom la ci nekk ba yàlla dogal na defe nañ ni mel na na nga xam ne na la daan mel loolu nag kon ñu delluwaat di la ko santewaat bu baax a baax a baax di la dellu gërëmaat bu baax a baax a baax ñu ñaan yàlla nag yàlla dafa la koy yàggal nga yàgg ci lool te ànd ak yëpp dana ànd koog yow nga yàgg leen a digal ñoom ñu yàgg koo jëfe te li nga leen xaaree ba ñoom ñëpp ñu mën a def seen yéene def seen bëgg ci liggéey sa ndaan bii nga leen sant ñu def ko te woo ci seen mbooloo kenn ku nekk woo mbooloo mu ñëw góor jigéen mag ndaw kenn wàlluwu ko liggéeyu bu ren bi moom toile bu gàll def na ci bàcc damaa wax ni sëriñ bi ñun dañoo xamul wala réew mi yoo xamul waaye sëriñ bi dañu woon bopp li tax nga dañu woon bopp moo di bi nga xam ne ñu ngi bëgg a màggal te
tawat soosu ñuy wax naan day wàllaat day gaaw lool ci yóbbu nit àllaaxira ñuy aar dëkk yi di aar kër yi di aar fu nekk kër yi naan nañ waxtaan nañ def ko nangam dañ di toog ba ñëpp déglu loolu ba déglu te ñu nekk mbooloo moo tax di baax nga leen ñëpp dañ dañu joxe baax nañu dem xel ko liggéey te woote ko ni mu ko wootee nit ñi doo xamuñu dara waaye yoo xam ne yéen waaw dem nañu jàmm ñëw nañu jàmm te la ko ñëw ci mbooloo mosu ko ñëw ci ba nga daje woote ko lépp kon loolu dañuy gën a doole yaakaar dina gën a dëkkat suñu bopp bu baax ñu gën a bëgg ñoom ñoom dañ doon dolliwaat lu mën àddina ak àllaaxira waaw loolu rek lañu bëgg ak jërëjëf ñoom ñi nag ñoom ñëpp nag ñu ngi lay sant di la gërëm nga ñaanal leen nag ñoom ñëpp nga ñaanal leen seen bon bu am na ñu yéen kenn ku ci rek am nga yéen am nga bët te it am nga taxawaay bu bëree wéré boo xam ne ñoom seen bopp amul ci kenn amul mag amul ndaw ñëpp ci boobu ñëpp ci bu dégg sant na baax na jërëjëf àddina suuf rek nañu màggal sëriñ bi mu ni ñu ngi leen di gërëm bu baax te di leen sant ndax liggéey bi nga xamante ni def ngeen ko ak liggéey bi ngeen di jëbbali si nee na gërëm na leen ci bu baax a baax sant leen ci bu baax a baax a baax ak yëpp jiitoon itam nag te lépp ngeen def ko na ngeen ko daa def nee na ñu ngi leen di wax it ngeen fasal ko ci lépp loo xamante ni maanaam li taxoon ñu di ko santaane di ko def lépp am nañ ko bëggee te sotteeg jàmm te ñu jëriñoo ko waaye nee na xam na ni yéen amu leen waxtu amu leen bis moom amu leen waxtu wu ndigal ñëwee rek xam na ni nii ko sëriñ bi waxee rek moom mooy suuxat yi mooy suuxat yaram mooy suuxat lépp ndax fekk na li ngeen war a def lépp def ngeen ko ba noppi waaye nii di bett sëriñ ci def ngeen ko ba defee ko nu kawe njortu ñu ngi leen ciy gërëm bu baax di leen sax ñu ngi leen di sant ci lii te di leen sant ci la ko njëkkoon mi ngi leen di ñaan li ngeen yàgg cee taxaw bu baax a baax nee na mi ngi ñaan it mu yàgg koo séq ak yéen tey ñaan it barket ñi leen jiitu woon fekk leen ci liggéey bi li ngeen séq waaw li mu séq ak yéen barket ñi jiitu woon fekk leen ci li mu séq ak yéen ñu ngi leen di sant bu baax ñëpp passé ci tàllal
La ilaha illallah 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 La ilaha illallah
la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah xam ci Mbay Jàllo la ilaha illallah gàttandoo ko ndigal sëriñ bi la ilaha illallah La ilaha illallah borom baax yàlla daal nga yëngu xayru di ne yow la faal xayru na si yow la mujjee feeñ jëkkay si woo Bamba mam ja arabu soo dabay maam say njaay gën góor yabu lay faal mbaate góor xam la ilaa léegi nag agsi nañ ci hôtel bi ñu ngi noonu wàcc hôtel bi nga xam ne lañ dalal sëñ bi fekk it mbokki taalibe yi ci xeer gu ñu xeer ci maam Cheikh ilan la suru maam say njaay li du kenn mu yow la suru maam say njaay li du kenn mu yow la ndimbaloy faal yarmande dooley biir faal ak bitee faal may nu mbaax may nu leer may nu loodo tu nangoon gon nga baax faal xotti baax jajji leer yaa ko yeyoo gon nga baax faal xotti baax jajji leer yaa ko yeyoo ni mbalooy faal yërmande doole bi ak bitee la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah nimbalo yarmande doole biir ak bitee noo ngi ñaan faal dellu ñaan faal yàlla ñaan yi nangoo may nu baax faal may nu leer may nu loo doot nangoo doole baax ngërëm
mbaate leer yuy gëndoo doole mbaa ngërëm faal mbaate leer yuy gëndoo dalal leen loxo yi sowru faal ñaan nangoo la ilaha illallah wala ilaha illallah bamba ji faal ba muy door bañi noon faal de sore faal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah faal la ilaha illallah nihma rijaalo loo ma jaalo am seera faal rijaal jàpp góor sol goog leer faal xol ba fees faal muy ba ngeem la ilaha illallah ya innu ذيب يحن برحي الشاء قد أسافى آخرا من حين أسرى بالجسم جهرا بالافتراء أكرم بربي أسرى بحبي ليلا لقربي مع البراء قد يدري من بعد تهري مديم بشري في الأنبياء سر الأمين مع الأمين فوق الأمين للأسفياء مع دلال عبد الجلال عبد الجمال للأتقياء قد خدموه إذ واجهوه واحترموه ذوي نقاء وساد فيهم وبان عنهم وسين عنهم بعد ارتقاء قدم ليلى قاسب نيلى قد فاق سيلا من ذي البقاء قد جاء بميري لأهل الخير وباب غير أهل الشقاء هذا الكمال فاق الرجال. kon mbokki taal bi comme ni ko waxee woon rek muy bis boo xam ne nii bis bu rëy la bis bu màgg la it ba tax na ki nga xam ne mooy Jili Ñang sëriñ Jili Ñang yaakaar naa yow mën naa présenté lool ànd ak xaadim ànd ak Seex Fall ñu gën koo xam ci xaadimul xaddim Asan Fall ñu gën koo xam ci Asan Fall xaadimul xaddim bis bi réy na ci ñoom lool ba tax na ñu bàyyi seen yitte yépp ñëw bokk ak ñun bis bi ba bis bi jeex ñu delluwaat ci seen liggéey ca fañ jóge sori na lool kon duñ def lu may di leen sant di leen gërëm te ñaan yàlla mi nga xam ne moo tax ñuy def ak sëñ Tuubaa nga xam ne kuñ fay dañ la fay ba fay loo kawe sa njort yàlla na nu leen fayal kon duñ def lu may rek bàyyi leen ak sëñ Baara Mbooj mi nga xam ne moom itam yaakaar naa ku xam sëñ Moodu Aminta Fall xam nga ko kon boog am na lu ko waral
nga jox ko ci sa wërsëg bi moom ak yonentam Ababacar ko daal di dem këram fam la mu am lépp boole ko lal ya andale di ko jox yonent bi aleyhi salaam ne ñu ko lal yi nag mu ne ko mun ko boobu ma ko dara mu ne ko ah loolu nag loo batale njaboot ga mu ne ko bàyyi naa leen nag yàlla ak yonentam gannaaw ñoo ma laaj ci li ma yor ma faral leen ko jox ndax ñoo ma ko joxoon bi ma ko waxee loolu ah mu daal delluwaat mu woo Omar wax ko Omar dem xaaj alalam def ko ñetti jël def ñaari jël fab ñaari fab benn bu indi téye benn ko yonent bi laaj ko mu ne ko yéen xaaj naa ko ñaari xaaj benn bu jox naa ko yonent indi naa la bu ca des bàyyi naa ko njaboot te loolu sori asantaan ngëm bi bu doon la ñuy peese bu ñu fa fay genn wàllu ngëm ak Babacar mu wax ngëm ak jullit yi yëpp bii ma dajeel dem ndax gis ngeen mu fat li mu am lépp indi ko ba noppi bàyyi ak njabootam ak yàlla ak yonentam loolu xanaa dañ wax lim moo ko man ko ba noppi di ko def bay def lu ñu naan cëy ku yàlla dimbalee ko man te yéen jàng ngeen ñi fi jàng dong daanaka ñoo fi ne tax doomi Sénégal a fi ne te ñëpp doomi soxna lañu waaye boo déggee jërëjëf boo déggee yonent bi boo déggee Xaadimal Mustafaa di wax ni baata nabiyu ilaa fajrin yarumulu riddan min allahi saa tafdilu kubbaaru fii xaala nabi Usmaan yasfa'u fii sab'ina alfan kullu naa ko naaru xam ngeen ne loolu amewu ko woon ci ay rakka amewu ko ci aj Makka li ma ko amee mooy yàlla da ko wërsëgal mu nangoo fabaat wërsëgam sacrifié ko ci lislaam ba yonent bi alayhi salaam ak saaba yi ñëpp bëgg ci jëfi Usmaan sol goog leer faal xol ba fees faal muy ba ngeem la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah faal la ilaha illallah faal la ilaha illallah Bamba ji faal ba muy dooro bañu noon faal du sore faal la ilaha illallah nihma rijaalo loo ma jaalo maam sera faal rijaal nihma rijaalo loo ma jaalo maam sera faal rijaal ngay faal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fala ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah Bamba ji faal ba muy dooro bañu noon faal du sore faal la ilaha illallah la ilaha illallah
la ilaha illallah la ilaha bañ bi la ilaha illallah faal la ilaha illallah gore nday baaxi baay faal genn góor yabula mbaate góor xamulaay faal la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha bees faal mi bangeem la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah